voilà salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internetu Faydu Baye TV ñu ngi leen di nuyu fii ci diwaanu Medina Baye nga xamante ni nag ñu ngi ci bésu gàmmu gi tombeek le 4 septembre 2025 mbokki internet yi tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Wilane nekk ki nga xam ne moo di président wu Medina Baye ca kaw mbokk mi ñu ngi lay nuyu di la ziar. alhamdulilah maaleykum salaam wa rahmatullah sang bi ñu ngi leen nuyu baax di la ziar di la ndokkeel weer gannaaw ba sant yàlla julli ci yéen bi ñu ngi sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaye di nuyu xalifaam bu baax muy Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma waaye di nuyu bu baax a baax al imam al akbar Seydi Cheikh Tidiane Seydi Aline Cissé waaye di nuyu naata xuras mi mooy Seydi Cheikh Mahi Cissé di nuyu Cheikh Mouhamadul Amin Baba di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan ak bépp njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi sant yàlla di ndokkeel ñëpp di wax xam ne an li Ibrahima la hilaaluhu hilaalun badali nasrina jamaaluhu hilaalun rabbina fihi jaa muhammadun fatamma lana al busra wa hamma nawaluhu loolu ñu ngi koy wax ci ñëw gi ñëw Medina Cheikh Ibrahima Niass waaye ñu ngi koy wax ci ñëw gi ñëw Medina Cheikh Ibrahima Niass ci liggéey bi nga xam ne nii ñëwuñ pour tëdd nelaw waaye dañoo ñëw ki pour xidmal suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax xam nañ ci mbóot mi nekk ci Medina Cheikh Ibrahima Niass moo tax bu ñëwee duñ nelaw mukk waaye dañuy ñëw di xidmal suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey nag ñi ñëw ci buntu Medina Baye ci kaw man maa ngi tudd Cheikh Tidiane Wilane. Cheikh Tidiane Wilane waaw nekk président Medina Baye ci kaw en même temps yor commission assainissement environnement aménagement ay cadre de vie bu Jamiat Ansaruddin national di leen ndokkeel ci loolu di xaar yeneen macha allah Wilane gannaaw bi ñu la fekkee tey fii ci diwaanu Medina Baye Faydu Baye TV fekk leen fii ci Medina Baye ngeen di def liggéey bu am solo ñu bëggoon a xam liggéey boobu noonu ana tey lan moo leen ci gën a poussé ba ngeen jokk di nekk ci biir Medina Baye def ay activité alhamdulilah loolu li ñu gën a poussé mooy ay taalibe Baye lañ te nekk ay ndaw nekk ay jeunes nekk ay xale yu ndaw yoo xam ne nii man damay gëm ne suñu dëkk sëriñ ñun ñoo ko mën a taaral ñoo ko mën a rafetal tey li ñu poussé ci lii tey Medina Baye ci kaw ku nekk xam na ko yaakaar naa ne gannaaw ba mu réalisé rond point bi nga xam ne ni mooy rond point El Hadj Abdoulaye Niass ñun suñu objectif yëpp mooy lan fexe ba Medina Baye am assainissement bu jaar yoon fexe ba Medina Baye am environnement bu jaar yoon loolu moo nekk programme Medina Baye ci kaw xam nga am na organisation yu bari yu fi nekk mais ñii dañ yëngatu ci lekk ñii di ci naan ñii ci nangam waaye ñun dañoo jóg uniquement rek ne assainissement environnement Medina Baye daf ñu intéressé loolu moo war a tey sax Ansaruddin jël loolu dénkaat ñu ko ci xam ne ñun suñu domaine dafa màcc ci ñi seetal Medina Baye waaye ñu fexe ba Medina Baye am assainissement bu jaar yoon loolu moo war a tey liggéey bi pour ñu taaral Medina Cheikh Ibrahima Niass ci gàmmu gi incha allah macha allah président loolu nekk lu am solo ñu bëggoon a xam rek exact liggéey bi kañ ngeen ko door kañ ngeen créé association bi nga xamante ni moo di Medina Baye ca kaw voilà alhamdulilah Medina Baye ci kaw yaakaar naa ne créé nañ ko depuis 2021 lay doog a feeñ waaye biñ ko créé yàgg na gannaaw avant loolu am na organisation boo xam ne dañ ko créé woon mu nekk ànd liggéeyal Baye Niass ñoo ko njëkk a créé fii ci Medina Baye bokk na ci njëkk a créé organisation fii ci Medina Baye di joxe lekk waaye nag dañoo dem ba xam ne mbir mi liggéeyal Baye baax na joxe lekk baax na naan baax na mais dañoo dem ba xam ne Medina Baye war na am lu ëpp loolu moo war a tey ñu jógee woon fa ñëw créé organisation bu toll ni Medina Baye ci kaw ngir liggéey Medina Baye ci kaw nag dafa ñëw taalibe yëpp dëppoo ci ñëpp d'accord ne Medina Baye ñoo ko mën a changé ñun ñëpp dañoo d'accord ne ñun taalibe ñoo mën a changé Medina Cheikh Ibrahima Niass moo war noonu tey biñ lancé message bi taalibe Baye Niass yëpp jot ci tey foo dem ci région Sénégal yëpp am nañ fa ay section yoo xam ne ñu ngi fa nekk di liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass wéeruwuñ ci kenn du politicien du bonne volonté du kenn ñun ñoo xam ne li ñuy xalifa bi waxoon nee na seen 100 francs yi rek mën na liggéey Medina Cheikh Ibrahima Niass loolu moo war a tey ñu takku ñun mbooloo di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba tey Jamiat Ansaruddin ñëw tey taxaw jël organisation bu toll nii assainissement environnement bi ñoo jox ñu ko xam ne carrément tamit loolu suñu domaine lu ñu xam la tey li tax tey sasara bi tax ci gàmmu gi muy gàmmu 2025 muy dañ ñoo jox assainissement environnement bu Jamiat Ansaruddin mu nekk lu rëy loo xam ne ne mu nekk loo xam ne ne nekku dañu tëddoon dina loo ñu jox ñu ko waaye dañ ci liggéey wane ci ay preuve moo tax ñu jox ñu ko te ñu ngi ci liggéey mu ci ayib gannaaw mooy suñ première gàmmu ñu jox ñu commission bu toll nii ñu ne woon nag dañu fexe ba Medina Baye moom ren gàmmu duñ fi gis benn mbalit benn salte ci suba ba tey ñoo ngi ci gis ngeen daf nañ ñaari rotation ci loo xam ne dañuy def wër jumaa ji alentour jumaa ji ak kër sëriñ ji ak lépp fépp fu mbari nekk rek fexe nañ ba évacuer ko pour mu dem ren moom ku nekk gis na gàmmu gi amul benn salte dëgg la Wilane dagguñu la sax mais Wilane Medina Baye suñu Medina Baye nag gàmmu international tey jii dëkk bu toll nii ci wàllu set setal ko defar ko ba nga xamante ni dana méngóog ni neex bët yi xol yi tamit
la même chose parce que dañuy dégg ay jàmbat ñi wax naa Médina Baye dafa salte nangam te gis nañ tey jii ngeen taxaw ci liggéey boo xamante ni am na solo lool foo ko nattar weesu na ko yéen pexe ngeen def ba Médina Baye tey jii ngeen mën a fexe di dajale mbalit bépp mbalit boo xam mu ngi ci biir dëkk bi ngeen mën koo dajale teg ko ci ay mbuus teg ko ci ay oto mu génnee ko dëkk bi yéen pexe ngeen def. waaw loolu alhamdulilah man damay faral di wax benn wax en général nit ñi dañuy wax ne ñoo ngi lancer message état wala lancer message maire ñu lancer wuñ état message lancer wuñ ko maire waaye dañ koy lancer taalibe Baay Ñas nañ gëm suñu bopp ne ñun dëkk bi mën nañ ko changer sans ñu xaar état wala sans ñu xaar maire état da lay fekk nga liggéey mu dimbale la mais du xool kuy nalaw mu ne dimbale kon balaa ñuy wax état wala maire ñun taalibe Baay Ñas lay lancer message ne nañ xam ne dëkk bi ñoo ko mën a defar ñoo ko mën a changer amul organisation bi amul organisation bu fekkee bëgg-bëgg bi benn la muy bëgg Médina Baye baax amuñ problème pour ñu bokk ñu ñëpp ci liggéey bi man li ma gëm man mooy amul Médina Baye ci kaw amul benn organisation boo xam ne ni war na mën a bañ a ànd bu fekkee intermédiaire na Cheikh Ibrahima Niass donc dëgg la Wilane bëggoon naa la laaj sax ci côté boobu est-ce que association yi nga xamante ni ñoo nekk association Pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass est-ce que ñu ngi def collaboration di jàppalante waaw loolu nag des na mais nag Médina Baye ci kaw moom ba mu ñëwee dafa taxaw ne di ngi woote bépp association bu nekk ci faydu bi ñu ngi lay woo ñu ngi lay tàllal loxo pour ñu ànd liggéey bu fekkee intérêt Médina Cheikh Ibrahima Niass moo ñu tax a jóg fekkee loolu moo ñu tax a jóg moo tax programme bi mun def rek jotaay bu ñu mën def rek dañuy fexe ba lancer message bépp organisation bind leen ay lettres jox leen ko amuñ ak ñoom benn xarma yàlla ci côté boobu dañ leen di jox ay lettres ne leen ñëw na ci sectoral bi wala ñëw na ci liggéey bi te alhamdulilah ñi ngi ñëw ñu ngi wuy ci waaye daal des na carrément comme ni ñu war a booloo pour mën a liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass si dëkkam bi des na Wilane ndaxte suñu nee dimbalante liggéey ci faydu jàppalante maanaam moo koy maye tey ji bu nekk yéen a ngi def ay jéego ñoom seen jéego des loolu tamit yaakaar naa ne ñoom war nañoo mën a amal beneen taxawaay boo xamante ni jéego yooyu noonu dana dëppoo ba nga xamante ni Médina Baye ca kaw waaye suñu Médina Baye rek dafay ëmb lépp loo xamante ni ay association yi la yoo xamante ni dañuy ñëw pour defar Médina Baye Niass tey jii ban message ngay lancé ñi nga xamante ni yéen a ngi ànd yéen a ngi bokkandoo ci même association bi nga xamante ni ay membre lañ ci association bi ban message nga leen di lancé waaye ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ay bonne volonté lañ nekk ci pays Cheikh Ibrahima Niass te nekkuñu ay membre ci li nga xam ne moo di association Médina Baye ca kaw. waaw message bi may lancé waat mooy rek mooy bi may wax chaque jour rek maa ngi lancé message bépp organisation xam nga dañoo bëri moo tax mënu maa nekk su ma doon lim xëy na mën naa fee fanaan waaye maa ngi lancé message bépp organisation muy daayira muy organisation bu mën doon ñu ko lancé message ne ñooñ ñëw ñu bokk loxo jàppoo ngir liggéey suñu njëkk sëriñ nañ fàtte suñu organisation yi xam ne benn bëgg-bëgg benn la muy Médina Baye ñu changé ko kon nañ bàyyi daan baax na organisation baax na waaye nañ booloo ñu xam ne dëkk bi ñoo ko mën a changé bu baax bonne volonté yi nag man li may wax moom mooy xëy na ñun mënuñ di jóg di dem ci tout le temps politicien wala bonne volonté wala nanga may ñu waaye képp ko xam ne nii gëm nga ne ñun changé dëkk bi moo ñu ñor ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale ñu ci lépp loo xam ne luy taral Médina Cheikh Ibrahima Niass soxla wuñ xaalis waaye lépp loo xam ne ni gis nga ñu ngi ci liggéey da nga am matériel bi demal jënd matériel bi nga andil ñu ko ñun soxla nañ loolu waaye xaaruñ xaalis xaaruñ dara ñun liñ bëgg rek mooy ku ñu jàppale ci liggéey dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci dëkkam bi ci loolu ñu xaar ci ñëpp macha allah xam naa dinaa dugal benn laaj rek en tant que yow président association Médina Baye ca kaw est-ce que yéen président yi nga xamante ni yéen a yor association yi ci biir pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi est-ce que communication am na seen biir bu nekkee am na tamit est-ce que communication bi ngeen di def est-ce que communication bi bokk na ci mooy nag ngeen def ba amaat association boo xamante ni day nekk association nationale nga xamante ni yéen i neen lay doon ngeen ci jàppalante muy association Médina Baye ca kaw ak Médina Baye ci kanam ak Malbé nag yooyu noonu mouvement ànd liggéeyal Baye est-ce que yéen a ngi formé benn association boo xamante ni day nekk association boo xamante ni nationale lay doon pour activité boo xamante ni yéen a koy bokk à part ça ak li nga xamante ni yéen a ngi koy def seen wàllu bopp. d'accord ñun wax dëgg yàlla amuñoo benn organisation xarma yàlla ñëpp seen ñi ko gis ñëpp suñu ay xarit lañ ñu doon dañuy déggante chaque jour waaye dama gëm ne il faut ñu toog bu fekkee Médina Baye moo ñu intéressé il faut ñu toog ñun ñëpp ñu xam ne ñun bopp yooyu noonu ñoo war a dajaloo ngir liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci dëkkam bi man dama gëm ne ñu entité yooyu yëpp war nañu mën a toog ñu bokk benn kàddu ngir lan bokk benn intérêt muy Médina Baye baax donte ñi demlante bi ñi ngi déclarante ku am programme ñu demal la bu ñu amee programme nga ñëwoon ñu d'accord baax na loolu mais nag dafa jot ñu toog ci table pour waxtaan ñun ñëpp kenn ku nekk wax li nga xam ne mooy
avancement mit de Cheikh Ibrahima Niass ku ci am sa projet nga andi ko ñun ñu amee suñu projet ñu andi ko ñu bokk xalaat toog waxtaan xëy na ñun ñëpp buñ bokkee doole liñ bëgg ci mit ne Cheikh Ibrahima Niass danañ ko am man tax gis naa ne côté boobu ci loolu macha allah Wilane ñu ngi lay gërëm bu baax ci kaddu gi nga xamante ni yaa ngi ko doon jotale ci li nga xamante ni mu ngi aju ci wàllum association Medina Baye ca kaw mu nekk loo xamante ni lu am solo la tey ji ana lan ngay wax waa Fayda Baye TV ci taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy amal di ci ànd ak yéen. non Fayda Baye TV moom mention spéciale dëgg yàlla Fayda Baye TV man nekkul li may jël moo tax may wax waaye Fayda Baye TV ba mu ñëwee ci organisation Medina Baye ci kaw ba tey ba xam ne ñii li ñu li dafa dëgg la dafa ànd ak ñun dañuy couvrir ci lépp laajuñu xaalis sonaluñu luñ bëgg mu def ko te amul dara lu ñu sonalee wax dëgg yàlla ñun ñoo ko sonal waaye dafa xam ne rek gënuñ ko bëgg Baye Niass mu ñëw di ànd ak ñun ci liggéey bi te wax dëgg yàlla ku gis image yi muy wane ak qualité mi wane nga xam ne Fayda Baye TV loo xam ne la nekkul jëfi como waaye dafa bàyyi léppam ñëw fuñ ko woo muy suñu Fayda Baye TV li ñu koy ñaanal yàlla mooy yàlla na yàlla def mu dem ba nekk ay télé te xam nga problème bi mooy am na ay média yu nekk ci Fayda bi d'accord du ñëpp nag mais am na ci ñoo xam ne pour nga jot leen rek pour ñu defal la benn interview dafay jafe wala dañ leen laaj ci xaalis wax dëgg yàlla damay wax rek dëgg mais Fayda Baye TV fu mu mënti nekk Dakar gi mu nekk suñ ko woon ko dañoo soxla Medina Baye léegi dafay ñëw te yombalal boobu ñu ngi ko ci ñaanal yàlla gis nañ ko kontaan na ci bu baax a baax a baax te dañ koy ñaanal yàlla bu baax Fayda Baye TV li may wax waxuma benn télé de mais ne doon ay télé ci àdduna bi ci Sénégal ci fépp waaye rawat na ci dëkku Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi mu am fi scène bu mag a mag boo xam ne foo toog ci àdduna da nga koy gis balaa maa tëj rek gis ngeen askan wi waa Medina Baye ci kaw ñoom ñëpp kenn ku nekk jógee ci gox yi fasante ko fu nekk ci Sénégal rek région bu nekk Sénégal am na ko fa jógee ñëw tey loolu bëgg-bëgg la comme ni may wax tey suba rek am nañ daayira am nañ ay muxaddam am nañ ay kër am nañ famille waaye dañoo bàyyi lépp foofu ñoom ñëw ci liggéey la Mawlana Cheikh Ibrahima si buntu Medina Baye ci kaw kon encore une fois maa ngi gërëm waa Medina Baye ci kaw yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi xëy na ñun waa bureau bi comme niñ ci nekkee nii bu ñu amutoon mbooloo mi topp suñu ginnaaw liggéey bi du am kon dañ leen di gërëm encore une fois bu baax a baax gis nañ taxawaay bu baax a baax di wax ne nañ gën a góorgóorlu bu baax bépp section ñu ngi koy gën a talal loxo bu baax a baax ñu gën a fuglu liggéey bi ndax liggéey bi mi ngi doog a commencé section Dakar section Kaolack section Casamance muy Mauritanie Kolda Gambie fépp foo xalaat rek am nañ fi ay section ñoom ñëpp ñu ngi leen di tallal loxo ñu gën a góorgóorlu gën a waajal ndax liggéey bi mi ngi doog a commencé comme ni ma koy waxee ñu ngi xaar ñëpp di xaar bépp taalib Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di ko lancer message ne ko nañ ñëw ñu liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te bàyyi organisation nangam laa bokk fii laa bokk Baye Niass lañ bokk moo gën a rëy organisation lañ bokk waaw Baye lañ bokk moo gën a rëy organisation lañ bokk kon nañ bàyyi organisation yi ñuy layee ne nag damaa bokk fii moo tax mënu ma def nangam nañ ñëw ñu ngi ànd liggéey nañ ñëw ñu booloo defar suñu dëkk sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass loolu lay tëjee maa ngi gërëm di sant di ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla bu baax a baax Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi yàlla na ko yàlla wéral yàlla yàggal bépp njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yàlla na leen yàlla yàggal bépp sëtam bépp doomam bépp sataat ñoom ñëpp imaam ak ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral leen kattanal leen bàyyi leen di gunge ñu ba ci kanam ndax yàgg fi suñ sag la waaye sagu Sénégal la waaye sagu àdduna bi la salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Wilane am nañ mbégte ak kontaan bu baax ci jàkkaarloo bu jàkkaarloo na yow fii ci Fayda Baye TV la scène de la Fayda suñu la scène de la Fayda nag kon ay activité am lépp dafay jëm ci mbiru faydu kon ñu ngi am mbégte ak kontaan bu baax ci yow di la wax ne bu nekkee amul loo bëgg a tàggatoo rek kàddu gu mujj gi bu nekkee amul ba tey tamit kaddu gu ma jigi mooy alhamdulilah rek alhamdulilah bu baax a baax mooy sama kaddu jërëjëf merci beaucoup Wilane macha allah